nga juddoo Tamakata manga yaroo Camakata manga gada ya Madina. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ñu amaat nañu mbégte dellu si waat ànd ak yéen ci sunu chaîne Tivaouane 7 TV. mbokk yi daan ànd ak yéen ci seen émission bii di moment de ndogu ñuy ànd ak yéen ngeen ànd seeg seen mbokk oustaz Malick Sama Ndiaye ñu fas yéene waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko daan defee. mbokk yi ñoo ngi bàyyi woon sunu bind bii ñu bàyyi woon maam Cheikh Seydi Hadji Malick di nettali ni am na histoire buy waaje xew wala am na xew-xew bu mag a mag ndax nag xew-xew bii Alaaji Malick di bëgg a nettali sunu maam xew-xew la boo xam ne xew-xew bu yéeme la, xew-xew bu bëri mbir la, xew-xew bu am solo la ci l'islam. ndax révolution wu l'islam day bëgg juddu, day bëgg dëgër, day am taxawaay bu mu war a am taxawaay, waaye dafa war a am symbole boobu la Alaaji Malick di nettali. maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxoon na la, am na ñu wax la le 27 ci weeru rajab, ñi ne déedéet le 27 ci weeru gàmmu. ma leeraloon la ko ci émission bii ñu jàll ni yonent bi léppam ci weerum juddoon la, kon defe naa xam nga ko. waxoon naa la at bi yaa ngi ko jàpp ne la 52 ans la, lii xewee 12 ans après bi ko yàlla yónnee, boole ko 40 ans bi ko ba mu matee muy 52 ans. maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne Maodo xew-xew bi lan la? mu ne asra bi laaw tasrifan li miknatihi hatta raha mara min ayihil jusmi. maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne asra bi laaw tasrifan li miknatihi hatta raha mara min ayihil jusmi mooy lan? wax naa la dafa daj coono, yàlla sonal ko, bàyyi ñu sonal ko, mu daj coono ba mu yàlla wanee ni moom mii mooy yelloo Muhammadu Rasulullah. ndax bu yàlla tëboon rek jël yonent bi def ko Muhammad nii mu ko def, kon day tooñ ñeneen ñi. te yàlla moo ne man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa layha wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi. lu waay def boppam waaye nag wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi, man yàlla duma tooñ benn jaam, ndax ëppante naa di tooñante kenn. bu ëllëgee dara di xew mu ne ma yàlla yaa mu tooñoon, loolu laay bañ. lu waay def rek loolu la mérito, lu waay am rek loolu la mérito. moo tax maam Seydi Hadji Malick nee na allahu yàlla asrar ñaane na bi yenent bi pour lan? tasrifan fan li mikkinati yi ci dara jaam ya, tasrifan da koy teral li mikkinati yi ci dara jeem ya moom yàlla. dangay bàyyi xataara maara minaayil jusumi, ndax loolu bu demee beneen jamono moo koy mën a firi. dina ñëw nag. maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne asraar ñaa allahu yàlla asraar ñaane na kan Maodo mu ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu tax mu ñaanee ko? tasrifan ngir teral ko. fan la koy teralee? li mikkinati yi ak darajaal ko. baax na li mikkinati yi ci daraja yàlla ya, ndax nag boo ne ak darajaal ko ba léegi darajaal ko daj mooy darajaal. yaa akramal kurama dégg nga lu ko Seydi Hadji Malick boo yaatee fene ci téere bee. yow yàlla mi nga xam ne akramal kurama yaay borom teraanga di abale teraanga. kon soo ne li mikkinati yi ci darajaam ya, li mikkinati yi darajaal ko baax na, ndax yonent bi bu demee ci yàlla da koy darajaal. rëñaan la wax, rëñaan gannaaw timis lay am. marxu mooy am gannaaw gee, njëlu mooy am gannaaw fajar. bu julee suba ba pare waaw rëñaan ma ngay am gannaaw gee, nga baal ma, rëñaan gannaaw gee lay am. boo julee gee ba noppi nga reer ba pare, voyage boo fa mën a dem rek da ngaa rëñaan. boo fi jugee woon di dem Thiès da ngaa rëñaan. boo julee gee ba pare reer ba noppi julli gee départ dem Thiès da ngaa rëñaan. waaye nag bu dee maraxu la mooy boo timis
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam ji xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bisu Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi sopp yi ñëpp ñu yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëre woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. gannaaw tàkkusaan jëm timis foofu voyage boo fa def maraxu la moom nga ne marax moom la ñu naan marax gi dañ bàyyi ba marax gi maase bu dee njëlu mooy salaatu xayru mina nawmi diggante salaatu xayru mina nawmi wala balaa ñuy salaatu xayru mina nawmi foo jugee foofu voyage boo fa def rek loolu da ngaa njëlu waaye Maodo nag asra la wax rañaan la wax kon lii histoire bi xew ni gannaaw guerre Alaaji Maalik ne allahu yàlla asra rañaane na tasrifan yonent bi li mikinati ci ngir dara jaam ya teral ko ci dara jaam ya hatta mara min ayil jusumi nga bàyyi fa loolu alquran ne subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa dégg nga subhanallazi asra yonent bi yàlla rañaane na ko kan bi abdihi dégg nga abdihi laylan ci guddi kon dëggalaat na ni asra guddi la rañaan guddi lay xew waaw kay lu tax mu rañaan ko lu tax mu fas yéene ko rañaanal lu tax mu yor ko yóbbu wax naa la coono ga mu dajoon màkka moo tax yàlla ne ko kon kaay ma teral la maam Seex Sidaaji maa ngi ne am na ñu wax leneen am na ñu nettali leneen sa beneen bind dinaa la wax ñu wax leneen ndax bi abdihi la wax mooy jaamam ba am na ñu wax leneen Alaaji maa ngi ne dinaa la indi leneen la ñu wax la lañ ca wax la ma wax
tegal foofu sa baaraam ba beneen émission incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp di nuyu bu baax sunu caméraman sunu technicien moom nga xam ne moo yor lépp Serigne Babacar Ngom yàlla na yàlla dolli taxawaay bi ci barke yonent yi borom Tivaouane 7TV yàlla na jëm kanam waaxiru daaw naa alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah nga juddoo Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina